mbokk yi asalaamaaleykum dellusiwaat nañu ci suñu émission bi nga xam ne moo di jano bi tey nag ñu toog ak secrétaire général Mballo Dia Thiam bu FGTSB donte am na loolu lépp daan ci dikk léegi bu ñoom Cheikh Alassane Sène ñu war a waxtaanee élection yi nga xam ne moom ngeen dëgmal mais problème yi nga xam ne itam am na ci ba am na ku fi toog wala Cheikh Alassane Sène évoqué yu baree bari tey nga war a ñëw apporter une réponse wax ci tontu ci loolu indi ci ay leeral waaye tamit c'est campagne li ngeen dëgmal ak élection yi ak jafe-jafe yi nga xam ne centrales yi ñu ngi koy am ak ñoo xam ne yéen a ngi ci terrain bi ak li ci xew yëpp ñu ngi lay nuyu Mballo Dia Thiam. waaw maa ngi lay fay Alaaji Malick Alaaji Maodo. nekk suma sëriñ sama wasila. ah c'est clair oui. waaw mais séeréer tamit moom jaamu tukulóor rek lu mun a doon. d'accord na ma tey ngeen réglé seen problème ak yow ay waaw après nag ngeen réglé seen problème ak ñeneen ñi. waaw di rafetlu nag li nga ma jox occasion pour ma ñëw wax ci mbir yi nga xam ni moo soxal élection de représentativité yi. mais tamit indi ay leeral ci ay wax ak même ay tuuma. yu nga xam ni Cheikh Alassane Sène ñëw na wax ko fii ci sa émission jano bi weesu li ci am solo nag mooy di ma may ma nuyul auditeurs yëpp. parce que émission bu am solo la. ñëwoon naa fi benn yoon ak sëñ Samb yàgg na tuuti ba tax na nag mënuma aussi ñàkk nuyoo liggéeykat yi nga xam ni ñoo war a bokk ci jongante bi. mais comme que nag maa ngi jógee Saint-Louis. nii parce que démb ñu ngi woon Grand Domaine du Sénégal ak suñu xarit Jam Ndiaye. mu nekk responsable foofu. démb ñu yendu fi ñu naan waaf mooy West African Farms. moo xam ni tool bu réeree la ay plusieurs hectares ay liggéeykat yu bari ay 5000 quelque di fa liggéey. ñu war leen dem nemmeeku. tey nag aussi dañoo xëyoon nemmeeku liggéeykat yi nekk Saint-Louis yi nekk ci mairie bi te liggéey ci nettoiement bi parce que wér-gu-yaram tamit nettoiement dafa am lu mu ci am solo ak suñu xarit Talam Fall nga xam ni collectivité locale yi moo nekk seen njiit foofu. doora dem Jama ci STL foofu lañ bàyyi sax ñoom Talam ak ñoom Pape Ndiaye bi nga xam ni moo yor compagnie sucrière ak RIC waa Vital ak yu mel noonu ak suñu yeneen camarades yi. nga xam ni ñoom ay surtout si jóge nañu Richard Toll ak ku ñu naan Marie Gueye nga xam ni moo yor syndicat bi ci hôpitalu Richard Toll donc bu ma leen bareelee nuyoo nag mënuma ñàkk tamit ñaan yërmande que yàlla dolli yërmande Sidia Ndiaye yàlla def fu mu tëdd gënal ko fi mu nekkoon teg loxoom aussi ci njaboot gi parce que dundam yëpp syndicat la ko def. dundam yëpp aussi travail yi la ko consacré ba bu mu mujjee tëdd ci hôpital bi au lieu que mu toppatoo yaramam syndicat la doon gën a toppatoo. loolu nag yàlla moo ko ci xiir yàlla na ko yàlla fay loolu yëpp. alors léegi lu xew. waaw lu xew def naa ni Cheikh Alassane Sène wax na ko fii. nee na daal doom lu juddu ñaari yoon de prime abord. waaw bu dee doom du judd ñaari yoon doom bi moom judd na ñetti yoon. ah bon wax dëgg yàlla parce que bu fekkee ni gouvernement Sénégal moom moo ni bu fekkee ni centrale syndicale yi ni ñu bare yépp parce que centrale syndicale ma baamuwaat ko dafa nekk kuréel yu ëmb syndicat yu bari. syndicat lu mu yaatu ci benn branche mënul nekk centrale syndicale da ngay nekk branche yu santé boole kook éducation boole kook justice boole kook leneen ak leneen mais benn rek du mu nekk. maanaam wante nag syndicat bu nekk tamit lu mu yëngu-yëngu yëpp dafa am ministre bu nga xam ni fa la jokkoo foofu lay mën a lijjanti ay mbiram ministre boobu tànk bu demee ba nga xam ni li ñu koy posé comme revendication mënu ci dara tamit fa la yem parce que bu dee santé ñu war a am revendication ci finance wala fonction publique ak yu mel noonu. ministre fonction publique moo ci mën a addu wala ministre des finances wala beneen ministre éducation nationale tamit noonu ba tax na nag. comme que syndicat bu nekk foofu la mën a yem mais centrale syndicale moo xam ni limitu ministre nekkul limitu centrale syndicale. parce que aussi limitu syndicat bu nekkee ministre bi aussi am na ku ko féete kaw mooy premier ministre ak président rek amuñu ci limite ba tax na nag gouvernement bi comme que centrale syndicale yi bari nañu am na jamono boo xam demoon nañu ba nekk fukk ak juróom-ñetti centrale syndicale 18 centrale syndicale mais ñooñu bu fekkee ñu ngi lijjanti ay mbir gouvernement bi mënul toog ak patronat bi ak 18 centrale syndicale ci la ñu nag dañuy jéem a seet nan la ñu fexe
ba ñi gën a représentatif maanaam ñi ëpp mbooloo mën a waxal ñeneen ñi ba tax na nag mu organiser élection yu njëkk yi 2011 bi mu tëggee élection yi en 2011 FGTS A ak FGTS B dañ ciy bokk ak yeneen centrales yi nga xam ni ñoo fi jiitu ñoom it na CNTS. maanaam ñaari FGTS yëpp candidat la ñu woon. ñaari FGTS yëpp candidat lañu en 2011 mais Cheikh Alassane Sène lu muy wax yëpp mais war na wax ni Sidya Ndiaye moom moo nekk ci récépissé bi comme trésorier bi ba ñu créé centrale bi te centrale bi am na ñeneen ñu fi nekk ñoom Aminata Diaw ak yu mel noonu ñu nga xam ni bokkoon nañu bi ñu créé centrale bi ñu am seen problème seen biir donc kii nekk A kii nekk B déjà le fait que ñu nekk kii nekk A kii nekk B rek war na ni ñaari centrale lañu mais bi ñu demee présenté wu seen candidature ministère du travail mais dañoo nangu seen candidature ñu dem ci compétition bi donc même Cheikh Alassane Sène bi wax moom turam nekkul ci récépissé bi Omar Tall moo fa nekk bu dee moom nee na doom du juddi ñaari yoon mais moom doom jooju moomu ko dafa bëgg a xëy na ngénte doomu jàmbur mais moomu ko ba tax na nag comme que doom jooju moomu ko kii moo ci gën a yey mu tëddi Sidya Ndiaye mais mu naan ku génn kër gi ci boppam munoo nekkoon ci kër loué kër ngay génn yóbbaale këyitu kër loolu demul noonu parce que bu doon loolu kon 2011 moom du toog di jàkkaarloog Sidya Ndiaye ñu nekk ci kuréel yu nga xam ni dañoo tasaaroo ku nekk jàpp mbedd loolu weesu 2011 élection yi am gouvernement bi arbitré ko bu am ay résultats. mais 2017 aussi mooy élection yi mujj nii tamit FGTS A dafa dem compétition ak FGTS B mais Sidya Ndiaye FGTS B daal koy raw bu mu ko rawee moom nekk ci ginnaaw mais Sidya Ndiaye ñeent centrale ñoo ko rawoon ñeent centrale yooyu nag ñoo toog mën a wax ak président de la République. mooy CNTS UNSAS. mooy CNTS UNSAS CSA ak CNTS FC. donc ñoom ñoo jiitu woon Sidya Ndiaye. Sidya Ndiaye 5 et quelques % la amoon mais amul 10% te pourtant jàmbaar bu mag la ci toolu xare yi ah léegi nag moom yàlla def na. président de la République xëy na ci mbaaxam la xëy na yeneen considération parce que démocratie aussi majorité bi am na la loi de la majorité mais la majorité ne doit pas écraser la minorité donc il faut nga am aussi lenn loo mën a jox minorité bi xëy na loolu moo taxoon mu am place au niveau du conseil économique et social ak peut-être ñu jox ko benn poste au niveau du haut conseil du dialogue social mais loolu warul woon tax mu nekk fa bu fekkoon rek appliqué nañ les critères là de manière systématique donc Cheikh Alassane Sène bu waxee loolu moom bokkul ci récépissé bi ñu dem 2017 dem 2011 ak 2017 mais 2023 avant Sidya Ndiaye di gaañu dafa proposé woon benn protocole ak Sidya Ndiaye mais Sidya Ndiaye amul benn avant muy gaañu wax na ni mais protocole bi man ak kii mais waa ji ànd na ak moom mais ni mu nekkee man doyatuma dara il faut que ñu jëm seetaat mbir mi yaa ngi dégg mais boobu tax ñun ñëwaguñu FGTSB danaa wax nan lañu ñëw FGTSB parce que laaj nga ma ko sànq fii. ah léegi li am solo mooy bu fekkee loolu am na Sidya Ndiaye génn àddina ñu dem compétition Sidya Ndiaye raw ko donc defe naa ni war na mën a nangu aussi ñu demaat compétition ci ñaar yi mante nag moom buggul woon ñun ñu bokk en tant que FGTSB. parce que xëy na SUTSAS ñëw na fa ensuite CELS autonome CELS A ñëw na fa SNTP bu Mohamed Diouf ñëw na ak SAT santé bu Ndeye Diakhaté donc fi mu nekk ni kër FGTSB dafa màgg na ba tiital ñépp parce que léegi nous sommes seuls contre tous mais ba mu xamee loolu nag ci boppam mu ñëw d'abord dans un premier temps mu ne ma Mballo man signé naa pacte am na benn protocole bu ma woon ak Sidya Ndiaye ma ne ko waaw protocole bi ak Sidya Ndiaye daal donc seen protocole la mais protocole bu mën a am nit ki bu génn àddina protocole boobu def naa dañ koy jéem a mën nañ ko bañ a considérer qu'est-ce qu'il dit que man dinaa seet huissier mu dem ci Pape Mamadou Kane secrétaire général CNTLS ni ko man dinaa torpiller candidature FGTSB parce que man maa am récépissé man maa valable ñoom valable ñu comme que man maa yor récépissé bi ñoom waruñu bokk te ren dinaa def tout dinaa woo convaincre huissier dinaa affaire bi daa ko yóbbu sax ba justice mais duñu bokk gàññi ko te ngaa jéem a seet leneen mu ne loolu lay def man biñ ma woowee wax ma ko am na gorom bu tudd Issa Gueye mën nga ko laaj ko ñu waxtaan ak moom mu créé condition man ci sama wàll bopp ma déplacé wu ba këram
man ak Issa Gueye mi nga xam ni goroom la Issa Gueye si boppam Cheikh Alassane Sène moom moo benn magam moom moo marié benn rakku ñoom Cheikh Alassane donc ci loolu mu ne léegi moom dina dindi candidature am donc xam nga déjà jéem na def chantage jéem a terroriser mënul sotti bi ñu waxtaanee mu ne moom d'accord na sax bu mu dem retirer candidature am parce que FGTS-A ak FGP bu ñu delloo rek ñëpp xam nañ xel ni ak turu Sidya Ndiaye rek war nañu mën a gagner élection yi mu ne donc dina génn candidature am moom maa ngi koy waxee fii ci rajo mu woo Pape Mamadou Kane ak Amadou Sow mu jox leen rendez-vous. mais Pape Mamadou Kane ñëw na ci yow wala n'est-ce pas. Pape Mamadou Kane moom dafa am central am CNTLS. oui mais bu mu xamee ni xel ni ñëw naa FGTSB parce que moom sax bëggoon na man ma diriger central am Pape Mamadou Kane ci rajo laay waxee bëggoon na ma diriger central am mais comme que Sidya Ndiaye nekk nañu 5 ans wala 6 ans ci ànd gësëm def fa liggéey bu am solo pour les collectivités et def ko aussi pour les travailleurs de la santé. mu ñu woo ñu solennellement pour ñu rejoindre ko ñun quoi dafa njëkk a woote wuñ ko mu bind lettre waxuñu ci dara mu woo télévision daal ñu woo solennellement nii Mballo Dia Thiam ak SUTSAS maa ngi leen di ñaan ngeen ñëw ci sama centrale FGTSB pour que ñu def li nga xam ni kenn defu ko ci ñi nga xam ni ñoo ñu jiitu ñu jël kayit googule lettre boobu Sidya Ndiaye jox ko suñu section SUTSAS yépp jox leen ko. bureau national ma convoqué mu ñëw fii ak li ñu naan comité exécutif national ñu def résolution daal effectivement fi ñu nekkoon gis nañ fa suñu bopp parce que centrale syndicale bu nga xam ni soutenir ay lutte engagé wul yeneen lutte ci yeneen questions yi nga xam ne dafa concerne le pouvoir d'achat yu mel noonu. centrale boobu am na lu ñuy def ak Sidya Ndiaye nañ dem wuyu ji Sidya Ndiaye ñu ne ñu lenn mu am résolution bi dem leen ak FGTSB ngeen affilié foofu. mais nag désaffilié wu leen ci INSAS li ci des nag mooy ngeen créer seen centrale bu bees ngeen ko mu ne mais comme que élection yi dañ ko dëmmaloon mënuñu woon créer centrale syndicale ñu dem wuyu ci Sidya Ndiaye parce que moom moo ñu woo de manière solennelle bi ñu ñëwee tamit def lettre affiliation mu daal di woo télévision rajo daal ni comme que numéro 2 centrale bi amul woon yow yaay numéro 2 wu centrale bi. te léegi nag nga may ma tuuti rek ma taxaw foofu mu ni ma yaay numéro 2 central bi. ku la wax loolu Sidya Ndiaye. Sidya Ndiaye ba tax fu mu toll nii man maay mandataire Sidya Ndiaye parce que man ci sama wàllu boobu dossier candidature élection yi ngay wax man maa ko déposé ministère du travail man maa signé formulaire bi ak photo Sidya Ndiaye ak kayit yi ci war a ànd yëpp maa ko signé. il paraît que yow dañ lay taxé na yow sa kii bi amul photo xaw ma. dinaa ñëw ci loolu ay waxi picc la rek. Ah bon? Mais bien sûr parce que bu ma ñëw dañu ñëw wax le ministère du travail li mu ci wax léegi bu ñu ñëw déposer candidature boobu bu Sidya Ndiaye donc ñu ñooy mandataire donc Sidya Ndiaye donc question boobu defe naa ni loolu moo tax mu noonu mais bu fekkee ni ñëw na jëm essayer loolu sottiwul ñu ñëw ci commission électorale nationale bi nga xam ne xel ni ministre du travail moom moo ko jiite monsieur Samba Sy bu fa nekkulee ku mel ni Karim Cissé directeur général du travail de la sécurité sociale moo fay topp wala beneen inspecteur ñoom ñu dem seen plénipotentiaire yooyu ak ñeneen ñu xam ne ñu ngi ci yeneen centrale syndicale ñu bëgg a nasaxal suñu candidature ñun FGTSB. candidature FGTSB mais saa ñu posé problème bi ministère du travail li mu leen wax ba bu mujj bi daf leen ni ñun ministère du travail ñun dañuy laaj ñu organiser élection def nañu appel ak candidature ñi nga xam ne xel ni seen candidature conforme nañu ñoom ñëpp ñu ngi fii ñoom ñoo comité électoral ñoo ne comité électoral national léegi nag du ñun ñoo joxe récépissé ministère de l'intérieur moo koy joxe bu dee aussi am na ay problème yu nekk ci ñaari centrale ñun nekk ñu ministre de la justice ministère de la justice yóbbu leen ko problème bi saa yu problème bi demee justice bu ñu ko tranché li ñu ci wax ñu danañ ko def loolu donc ñetti yoon ñu ciy wax parce que maa ngi wax ci rajo Mbaye Sow maa ngi ànd ak moom mii nekk fii si biti moom mooy plénipotentiaire u FGTSB maanaam moo ko toggal ci commission électorale nationale boobule ci élection 2011 ak élection 2017 te moom la ñuy reconduire élection 2023 yi Mbaye Sow moo fa nekk Mbaye Sow sax du leen tontu ci loolu ministère bi wax na lu mu war a wax ci question boobu ba fu mujj ñu ne ñu problème mu spécimen signature bi
voilà ñëw léegi mooy surtout ça. spécimen signature bi aussi. dans un premier temps dañu ni waaw centrale bu fekkee ni dañoo ni centrale bu fekk ni am na ay modification bu mu bëgg a def ci signature am ci spécimen ak yu mel noonu na ko wax Mbaye Sow ni leen ñun amuñu benn modification bu ñu insisté ñu leen amuñu benn modification au dernier moment nag ñu ne Sidya Ndiaye comme que dafa génn àddina photom warul nekk ci bulletin bi. ñu ne nag ñun photom moo ci nekk parce que bi mu déposé candidature bi ñu koy déposé photom lañ fa nekk comme bu génne àddina au moins war nañ ko bàyyee loolu ñu ne loolu du am ñu ne loolu mosoon na fi am ñu ne même bu fi mosoon am tamit lii mooy loi bi lii la ñu appliqué affaire boobu léegi nag ñun bi ñu waxee loolu man ma bind lettre ministre Samba Sy parce que Samba Sy bu mu ñëwee fi ba léegi correspondance yëpp man la koy bind une lettre yaa ngi ni mën naa si jox ay copie yaa ngi dégg même séminaire bu ñu mujjee def ay sali ak yu mel noonu man la wax ma demandé déposer wax ñetti ñi fa war a dem ci séminaire boobule loolu bu loolu amee si affaire spécimen boobule au dernier moment ñu ni ñu nag léegi il faut que ngeen génne photo bi parce que ku génn àddina amatul benn droit il faut que ngeen génne photo bi parce que ku amatul benn droit dañ ko war a ormal mais war ñu ko def ci bulletin de vote ñun ñu waxtaan suñu biir mu convoqué comité électoral bi. ñu tase Tëngéej lañu tase ci bureau ci siège yu CELSA parce que suñu réunion yi siège bu ñu neex ñu def ko fa. ñu waxtaan ñu ne comme que ñun nee na ñu ñoo bloqué processus bi bu fekkee ni génnewuñu photo Sidya Ndiaye du ñu mën a tirer benn bulletin wala bu fekkee ni date bi jot la dañ tirer bulletin te ñun suñu bulletin du ci bokk kon nag war nañ ci wax ci laa bind lettre ma ne ministre bi. que ni ñu def photo Sidya Ndiaye defuñu ko ci dara. lu dul cofeel bi ñu am ci moom. ak di ko fàttaliku. moo tax bëgguñu génne photo. d'accord loolu daal la ñu bëggoon dimension psycho-affective boobu ngeen jël ko en compte. mais après ñoom ñu ne loolu mënul nekk te ñun ñoo bloqué processus bi mais directeur général du travail de la sécurité sociale Karim Cissé recevoir ma lettre baa ngi nii. mu ma Mballo vraiment lii mënutul continuer parce que processus bi dafa bloqué affaire spécimen bi rek. tey am na yeneen centrale syndicale sax ci dugal seen loxo dañuy soxlu parce que ñun dañoo nekk seul contre tout le monde ñëpp a ñuy xeex lan ma xew FGTS nekk na fi 2011 waxuñu ci dara 2017 waxuñu ci dara mais ñu am ay mbaalo ja càmm ñooñu ñëw rek ku ci nekk centrale syndicale bu nekk bëgg a fexe ba ñun duñu bokk ba ñu ci utiliser ñeneen ñi nga xam ne ñoom très bien kon photo bi du amul benn handicap. loolu la léegi nag. non je demande parce que ñoom nee nañ il faut. non ñoom direction du travail ci rajo laay waxee nii. ñoom ñoo ni photo bi munu ci nekk soit ngeen génne photo bi daal di ci def leneen. def ci sax beneen photo même sa photo ñun du ma def sama photo man. parce que bu ñu defee sama photo. dafay mel ni day nuru leneen. ñu ne comme que photo Sidya Ndiaye la ñu bëggoon def munul nekk nañ ko bàyyi suñu logo bi nu mu nekkee noonu moom mooy suñu bulletin. am na aussi dégg nañ keroog fii mu naan centrale syndicale bu candidat bi la. candidat bi bulletin bu am photo warul dem élection loolu yanul benn maanaam parce que mandat bi centrale syndicale bi moo ko moom candidat bi moomu ko yaa ngi dégg centrale syndicale. pour yow logo bi sa bopp doole. pour yow oui du élection présidentielle. c'est-à-dire centrale syndicale lan mooy mandat lu koy mandargaal. logo mooy logo moo koy mandargaal. wala photo candidat bi. la photo même est plus ou moins facultative. loolu moo tax nag comme que kii dafa génn àddina moo tax ñu génne photo ñu def ñu sama photo loolu dong la léegi ñu bëgg mooy ci loolu. daal ni ku amul photo doone candidat waroo bokk ci élection yi mais ministère du travail wax na leen lu leer bi ñu dee wax affaire spécimen yi keneen aussi génne woon na débat boobu ñun waxuñu leen ndax kii dana bokk wala kii du bokk suñu problème mooy logo c'est-à-dire ku ci nekk spécimen bulletin bi nga joxe imprimeur bi def ci ay épreuve dañu bëgg a seet ndax épreuve yooyu doy na leen war a doy leen bu ñu leen doyee ñu téere ko bu leen doy lu ngeen lan lañ ci modifier ñu téere ko mais du caageenu kii wala bokk kii du bokk loolu weesu nañ ko donc jusqu'au dernier moment ñu ngi dugal seen loxo ak seen tànk di ñu diaboliser pour ñu bañ a bokk ci élection yi. et puis lan la mais léegi au dernier moment sax ñun dégg nañu sax ci commission bi. ministre du travail wax na leen lu leer ni leen processus bi commencé na. rendre compte président de la République élection yi dana am boobu 30 novembre la ñu waxoon après lañ ko pousse ba 12 décembre. te am na mooy mardi fukki fan ak ñaar ci weer wi la ñuy fas yéene voté. am na sax ñu ne ministre Samba Sy nee na leen lan moo xew dafa mel ni ñu nekk ci benn taabal añandoo reerandoo ñu jékki-jékki rek ñun invité yi dañoo bari alors que ce sont les mêmes invités lan moo xew processus électoral nañ dem élection mais ku mën sa morom gagné
mu jeex ku am 10% féetal travail fi ñu war a nekk ku am 10% nga dem wutiwaat leneen ba beneen yoon mais lan moo tax coûte que coûte ku ci nekk dugg ci suñu centrale bi di jéem a comme li wala fi wax xaw ma ruube ak yu mel noonu. di ay problème yoo xam ne amul. d'accord alors ba léegi ñu ngi ci fi nga xam ne moo di jano bi ak secrétaire général bu FGTSB Mballo Dia Thiam élection yi da ngeen war a toogal liggéeykat yi ministre bi ñu yor dénk wàllu liggéey bi war ko amal mais Mballo gars yi nee nañ bon parce que man li ma jaaxal mooy FGTSB bii ñuy wax Sissoko nee na moo ko jiite man loolu nag mooy beneen problème xam nga kee sax la nekk moom. waaw moom bu ko neexee mën a yéen a xam. mais bii Sissoko nee na moom la. et puis yow Sissoko nee na kenn. dafa leen congrès kenn falu la d'après les informations que j'ai eues est-ce que loolu mën nga ko justifier. waaw mais loolu yomb na lool parce que ñun bi ñuy ñëwee FGTSB firnde bu njëkk bi mooy ñoom ñëpp ñu ngi fii mais bi Sidya Ndiaye waree présenter cahier de doléances au niveau de la présidence de la République le 1er mai. man la wax non seulement naa def cahier de doléance bi. mais naa cette délégation bi mu war a àndal. yow la choisir. non seulement man la choisir mais dafa ni ma délégation bi war ànd ak sax yaa koy choisir ñi nekk ci délégation bi maa leen choisir am na kenn ku nga xam ne xel ni dañ ko bëggoon choisir mu ne waxtaanal ak Moussa Sissoko boobu ñu seet nu ñuy def ñu jël Aïda Mbeng parce que moom mooy présidente des femmes de la FGTSB. man Ahmed Diouf ak Aïda Mbeng ñu ñoo dem présidence de la République le 1er mai joxe fa cahier de doléance bi muy benn. beneen bi dialogue national bi président bi woote woon aussi Moussa Sissoko mii la jox invitation bi ñu jox ko Mballo ma dem maa représenté FGTS dialogue national ci ouverture bi ak ci clôture bi far yàlla dialogue national bi xam nga commencé woon nañ ko depuis daaw jëkk xaw ma ñun sax bokkuñu ci travaux de commission bi mais man demoon naa ci ouverture bi au nom de la FGTSB maa dem ca clôture bi FGTSB bu loolu weesu aussi nee naa la man maay mandataire bi ñu wëlbatiku nag ñu war a dem conférence internationale du travail fële à Genève. mu ne ma yow yaa may représenté mu woo ministre bi ba noppi woo monsieur Karim Sy directeur général du travail di leen Mballo moom mooy dem ñu woo ma ni mu indi sa passeport pour ñu toppatoo visa bi ma dem bi ma demee nag Genève le 4 juin le 14 juin la ko yàlla génn àddina. boobu la faatu moom Syrie laa jógee 14 juin boobu bu ñu ñëwee fii vers le 16 ak yu mel noonu fekk yenn kii fekk obsèques yi kii na si la ñuy ñëw boobu temps mënuñu woon ndax commencé lenn mais élection yi dëgmaloon nañ ko te ñeneen ñu ngi commencé woon sax sur le terrain ci boobu la ñu nekk ba léegi donc li am solo mooy sur les faits non seulement wax na ko def nañu résolution bu nga xam ni Moussa Sissoko moo ko lire résolution boobule avec tout le bureau ma nekk secrétaire général loolu moom du ma ko sax werante mais nag ay nit nag bu ñu xëyee daal di concocter seen i mbir bëgguma ci woon sax sori yaa ngi dégg mais loolu itteelu ma Maodo wax nañ leen xam nga. mais yow est-ce que d'accord nga ni kon léegi est-ce que d'accord nga ni kon yow Mballo Dia Thiam sa syndicat bi am na ñaari secrétaire général. non amul ñaari secrétaire général parce que. Moussa Sissoko nee na moom la yow nee nga moom nga. waaw mais xam nga li am solo même Sidya Ndiaye bu doon dund. même bu doon dund centrale bi day dem congrès parce que SUTSAS ñëw na. SNTP ñëw na bu Ahmed Diouf Sat Santé démocratique bu dee jaxate ñëw na CELS-A bu Pape Mbaye Sylla ñëw na. donc loolu moo war a tax dañuy dem congrès wala dem benn assemblée générale pour defaraat yépp même bu Sidya doon dund. voilà génn na àddina aussi dañoo war a dem. congrès voilà justement comme ñu nommé. surtout que FGTS bi musul dem congrès. mais justement. yaa ngi dégg. léegi nag moo tax il se pose la question kon ku la fal. non xam nga ñun kan moo ma fal. mais texte yi ñoo ma fal. texte yi si wàllu bopp ñoo ma fal dans une résolution loolu lañ ma falee li ci am solo mooy quel que soit alpha comme wax nañ leen ni ñun suñu problème mooy kenn duñu divertir ci kuy jiitoo ak ku ciy topp li am solo si ñun mooy Sidya Ndiaye li mu bëggoon namm ko. mooy ñu dem élection daal di bokk ci 4 premières centrales yi wala bokk ci premières centrales yi am 10% jël en charge suñu feuille de route suñu 3e voie bu nga xam ne ñu ngi koy construire loolu moo am solo parce que ku jiitu aussi ak ku bañ a jiitu congrès moo koy wax du keneen moo koy wax. d'accord donc ñun
ñu ngi def focus ci élection yi. ñeneen ñoo ñu bëgg a divertir ci kuy jiitu ku ñàkk jiitu loolu contradiction secondaire la wala sax périphérique. contradiction principale bi mooy ñu dem gagner. d'accord ci élection yi on fait le tour du Sénégal. ñëpp reconnaître ma comme le secrétaire général parce que loolu moo am loolu mooy de fait keneen nag ku mu neex nga. même bu dee amooy récépissé. non du question récépissé. du question récépissé. non ils disent que tu n'as pas de récépissé. mais lan mooy nekkoon di man. je sais pas parce que moom ñoo yore le vrai. mais lan mooy récépissé yow récépissé dañ koy di la nga am di dem ak moom. récépissé dañ koy di la nga am moom. ana moom moi je suis le secrétaire général de la FGTSB les pouvoirs publics me reconnaissent comme le secrétaire général de la FSB même le spécimen. même si soxo. même le spécimen de signature là. man maa bind administration du travail daal ni on retire notre photo on mettra le logo te loolu moo am amul leneen. d'accord ci des nag wax naa la de fait voilà cette représentation là man nekkuma ci débat boobu li am solo mooy après les élections dina leer nañ parce que dañuy dem. congrès parce que nee naa la même bu Sidia doon dund. dañuy dem congrès. d'accord même bu doon dund dañuy dem congrès. d'accord mais yow mais Asama génn na àddina. su génn àddina aussi donc dañuy dem congrès parce que congrès ci la ñu renouveler instance yi. d'accord ci FGTSB moom kon bon d'accord Cissokho Moussa Cissokho beneen affaire léegi. yow lan moo la génnee si UNSAS parce que tamit loolu tamit c'est une question. waaw li ñu génne UNSAS man génnuma UNSAS. parce que nekkul en tout cas nekkatoo fa. non dama ne la génnuma UNSAS sax ba ne la génn UNSAS dafa mel nit ki moo génne UNSAS or nit ki dafay adhérer ci syndicat. syndicat bi affilié wu. non loolu laa bëgg wax globalement quoi oui. voilà léegi nee naa la ñun nekk nañu UNSAS près de 30 ans. parce que membre fondateur parce que UNSAS SUTSAS. ak UDEN ak SNTP ak yeneen syndicats yëpp ñun ñoo ko créé ndoo yaa ngi dégg def nañ fa li ñu fa war a def mais bi ñu Sidia woowee parce que ci ànd gisam on s'est rendu compte que lu mat juróomi at. ñuy xeex suñu centrale syndicale jàppale wuñu. ah bon. parce que bu ñuy xeex ba président de la République woo ñu normalement ministre de la santé moo war a ànd ak premier ministre ñu dem président de la République recevoir ñu. mais du kenn président de la République moo gis ni xeex bi tar na ba tar te c'était presque la veille des élections mu demoon fële au niveau du Grand Théâtre ci benn manifestation éducation nationale mu ne yéen awa ànd gësam bàyyi leen seen plan d'action yi ngeen ñëwoon toog ñu waxtaan suñu waxtaanee lépp lu ma mën lijjanti léegi ma lijjanti ko lu ma mën lijjanti après élection yi ñu dem ñu bàyyi ko ñu. loolu la leen président waxoon. loolu la ñu waxoon te loolu aussi lu ko waral mooy ñun foogoon nañu ne bu dee am na ay centrale syndicale yu nekk centrale syndicale bu nekk organisation syndicale yi ñooy dajaloo def centrale syndicale. donc foog nañu centrale syndicale bu fekkee ni am na bu benn syndicat di xeex wala ñaar syndicat di xeex centrale bi war na jóg ci boppam boole ñëpp ci biir xeex bi wala mu jéem a fexe nu muy waxtaanee ki nga xam ni moom la ñu mën a waxal mu mën a waxal ñeneen yi ñu sotti. mais centrale bi def ko mais centrale bi doxul loolu pour que ñun ñu génn ci xeex yooyu lay. au contraire sax gis nañu yeneen centrale syndicale sax di ñu xeex ñu en tant que ànd gësam di ñu teg comme seeni wujju di ñu créer des bâtons di ñu defal les bâtons dans les roues comme ni ñu ko waxee donc loolu du cëru centrale syndicale parce que centrale syndicale dafa war a encadrer ay luttes abréger ay luttes. aussi abréger même la souffrance des populations parce que le pouvoir d'achat les questions de liberté toutes ces questions là mais centrale syndicale daf ci war a béy waaram mais centrale syndicale mënul parce que signé nañu xam nga sànq. doon nañu commencé wax far yàlla affaire yi am ay jafe-jafe bu fekkee ni centrale syndicale yi signé nañu benn pacte de stabilité économique et sociale maanaam pendant 5 années pacte am na mais du am grève générale mais bu fekkee war nañu signé pacte boobu wax nañ ko ñun dénoncé nañ ko dañoo waroon seet passifu sectoriel yi maanaam syndicat santé yan accord ñoo fi nekk yu ñu réglé wala réglé wul di éducation ak yeneen secteurs yi bu ñu réglé loolu ba pare ñu signé pacte daal ni comme que solde nañu passif yépp léegi pendant 5 ans bu fi dara yëngu lu war a yëngu nañ ko waxtaanee balaa ñoo dem ci grève parce que grève ci boppam dafay tardeel liggéey mais defuñu loolu dañoo xëy signé pacte bi te secteur yi réglé wuñu seen problème. mais bu fekkee nag réglé wuñu secteur yi réglé wuñu seen problème. moo tax kii grève tey kii grève suba gannaaw suba keneen grève. ñu créé ay G7 fii ay G20 fii ay ànd gësam ak yu mel noonu. donc centrale syndicale yi bu ñu dajaloo surtout que dem nañ sax ba nañ coalition des centrales syndicales muy ñeent centrales yi gën a kii. donc ça signifie que au bas moom normalement 80% des travailleurs ñu ko fa. mais boo yoree 80% des travailleurs mais nekk nga un contre pouvoir
lu tax mënoo toog ak président de la République wala premier ministre ni ko ñi ñëpp sama njaboot la ñu parce que par exemple collectivité locale ñoo nekk actualité fu mu nekk nii mais syndicat yi nekk collectivité locale ku ci nekk mi ngi émargé ci benn centrale syndicale fan yële passé même pas un mois la ñu dajaloo fële hôtel de ville ñu ne comme que woo ngeen leen ñun danañu bokk ci xeex bi est-ce que loolu lañ leen di xaare donc xaaruñu leen foofu ànd gësam xaaru leen woon fi ci foofu ba tax nag centrale syndicale comme que li ñu wax ni fecceer la moo féete kaw dafa war a uuf ñu nekk ci suuf di leen jàppale ci seeni xeex bu fekkee ni xeex bi mi ngi bëgg a tàtte mu ñu ci tara ñu woo ñeneen yëpp ñu sot wala bu ñu mënul sot aussi ñu waxtaan ak borom réew bi parce que boo amul 10% mënoo toog premier ministre mënoo toog président de la république te foofu la ñuy lijjantee mbir yi donc doo leen ko lijjantil foofu ba pare doo leen ko lijjant ci suuf kon lan lay jariñ moo tax nga génn UNSAS dem sa yoon moo tax seen syndicat moo tax Sidya Ndiaye bu mu ñu wooyee ni ñu li ñuy def ci collectivité territoriale bi dafa rëy parce que 2011 la ñu voté loi bi pour que mu am statut personnel collectivité locale mooy fonction publique locale 2011 ba 2017 Maodo benn décret génnul 2018 la ànd gësëm 9 décrets yi daal di génn yu njëkk yi président de la République signé ko jox ko madame Mariama Sarr ministre de la fonction publique mu jox ko monsieur Abdoulaye Diouf Sarr ministre de la santé mu teg ko sama loxo ma teg ko ci loxo Sidya Ndiaye yeneen 3 décrets yi mujj ci beneen année bi ci topp mu génn muy 11 décrets yu tax fonction publique locale am te syndicat centrale syndicale yi ñu ngi fi tey ànd gësam en tant que plateforme de base moom moo lijjanti loolu ba fu mu nekk nii li ci des mooy ay problème mu basculement pour que ñi war a jógee IPRES dem FNR ñi jógee fii dem fële parce que am na école de formation ak une direction de la fonction publique loolu ñun ñoo ko def mais boobu tam Sidya Ndiaye aussi bu mu ñëw aussi mais ñi nga xam ni dañoo newoon dans les collectivités nekkoon dans les conseils régionaux parce que conseil régional acte 3 de la décentralisation doo ko fi jëlee indi fi conseil départemental mais bu ñu leen redéployer amuñu woon indemnité de départ retraite amuñu woon aussi indemnité de amuñu pension mais ci 2018 boobu le Boun Abdallah Dionne premier ministre ñu nuyu ko au passage ci la génn ligne de crédit de 100 millions ñu fay leen seen yooyu donc yooyu xeex yooyu dañ ko fi xeex. ba représentant na pat nag en dehors de cela tout cela loolu bokkul ak ay ñoom ay giga Cobra nga xam ne renouvelé nañu seen i contrat yu mel noonu léegi nag bu dee loolu am na Sidya Ndiaye wooñu wax naa la ba mu ñu woowee dañoo noppi mu bind lettre ba pare jël télévision ñu woo suñu kuréel ñoo dajaloo ñu ne d'ailleurs centrale bi ñu nekk xamuñu sax ku jiite yow la ñu xam encore que même en 2013 quand il y avait quelques difficultés foofu dañu ne yow la ñu xam mbaaloo xamuñu keneen foo ñu wax ñu dem foo ñu waxul duñ fa dem yaa ngi dégg. alors que booba centrale baa ngi fi ak ñi ko jiite toog ñoom ma dem ba soog a ngi fi na pat centrale baa ngi fi ñi koy jiite ñu ngi fi. te waxuñu dara. surtout ça ci boppam moom ci boppam gisul boppam ci centrale bi gis nañu suñu bopp ci ànd gësam Sidya Ndiaye woo nañu ñu ànd ak moom ñu nekk FGTSB di tabax ñetteelu yoon maanaam troisième voie boobu nag moo nekk voie boo xam ne nekkul participation responsable nekkul signé pacte bu nga xam ne xel ni soldewul passif sectoriel bi pour ñun néew participation responsable parce que dafay brider lutte yi léegi suñu troisième voie mooy voie bi nga xam ne liggéeykat bi mooy nekk la centralité pour sa protection et pour sa promotion parce que liggéeykat bu nekk bëgg na nga yokk koom liggéeykat bu nekk bëgg na lu koy protéger ensuite bu waree retraite ses vieux jours moo xam ne xëy na li mu doon liggéey amal na ko njariñ ba tax na ma profiter aussi wax ni par exemple pour l'agriculture non seulement ay journée de l'élevage ngay dégg mais dégg ko journée de l'agriculture convention bu leen aar ñoom amuñu ko arrêté ci la ñuy liggéey booba léegi ay loi boo xam ne depuis 1957 yenn saa ñu ci la ak lalaat ba tax na ñoom secteur agricole ñoo am salaire yi gën a wàcc parce que man ci vallée bi laa jógee j'en sais quelque chose te barème de salaire yi ñu am tant que ñu leen di fay noonu di nga gis ku dem ba retraité doo am pension dañ lay dégager parce que doo am 1000 points bu war a tax nga am pension donc voilà les questions yi nga xam ne ni xel ni centrales yi ñoo ko war a lijjanti parce que convention yi. mais kon léegi mais dans ce cas là très bien dooguma la mbaalo mais da nga wax li nga wax ni lu am solo la dans ce cas les 4 centrales yi nga xam ne ñooy gagné bala lu ñaar fukki at yàlla ak juróom CNTS UNSAS ak SAS mënuñ ko ti CNTS FSA ak CSA ñooy gagné ñooy les grandes centrales
te yéen base bi rek la ñuy dégg léegi ñoom est-ce que pare nañ pour joxe gars yi ay bilan ndax ñaar fukki at yàlla ak juróom boo ko defee demaat ci ay élection ñooñu kay ñoom Mademba Soog ak ñoom Modou Giro ñooñu dañu waroon andi ne leen bilan baa ngi nii après ngeen wuti leen yéen am offre kay. voilà léegi nag loolu dafa mel ne logique boobu laa moom ngay waxee. mais li nga wax loolu la parce que actuellement ñoom bu ñu demee si travailleurs yi leen joxoon 10%. oui ana bilan ba ñoom ñoo naan lii la ñuy wax ak lii lañ fa wax lii lañ fa def ñun amuñu bilan bu ñu présenté ñun dañuy dagaan baat indaale suñu offre syndicale offre aussi bu am pertinence parce que ñi ko porté aussi sur le champ syndical gis nañu fu ñu féete. vous voulez un changement. non question changement. offre changement la aussi en quelque sorte. waaw mais boo xool ay rupture du ay changement sax ay rupture la sax dans les démarches. rupture d'accord ay rupture la sax dans les démarches. yaa ngi dégg donc loolu mooy suñu offre syndicale mooy la troisième voie et ñëpp ñu ngi ci adhéré et loolu moo am solo si ñun pour ñun même bu ñu defee. mais en réalité loo tudd troisième voie nan nga mën a définir troisième voie. ñun xeeb nañu nan nga mën a définir ci wolof troisième voie loo ci bëgg a wax. troisième voie mooy maanaam li central yi def seen yoon nekku ci yéen da ngeen bëgg a dugg beneen mbedd wala. non troisième voie mooy gis nañu ni avant indépendance syndicats yi ak parti politique yi société bi ñoom ñoo dañoo lëkkaloo nekk benn. di xeex pour am indépendance. mais ba ñu amee indépendance ba noppi normalement ku ci nekk da nga war a nekk ci sa li nga xam ni moo tax travail teg la fa par exemple syndicats yi parti politique yi nekk fa ñu nekk gouvernement bi di gouverner. mais dañoo toog benn moment ñoom yëpp ñu dajaloo ni participation responsable la ñuy def parce que boobu parti unique moo am participation responsable ñëpp xam ngeen ko da ngay am quota ministre am quota député am quota même ci yenn institutions yi ñu lay fayal sa siège wala jox la sa siège di la fayal courant di la fayal ndox di la jox oto aussi à chaque fois ku ñu jox ko coordination bi di la jox subvention loolu mooy participation responsable ñooñu bu ñu àndee xam nga grève du am dara du am liggéeykat bi ci bopp ci conditions yi lay nekk loolu mooy participation responsable ñun nee na ñun nekkuñu participation responsable mais bu fekkee ñi doon def participation responsable si seen wàll bopp ñoom ñoo xëy en 2000 ñu ne defatuñu participation responsable autonomie lay def syndicat autonome indépendant. ñun SUTSAS dafa xëy mbës a nekk syndicat unique autonome indépendant ak yeneen syndicat et juste ak yu mel noonu. moo tax centrale yooyu aussi nekk ay centrale autonome mais centrale autonomie bu ñu demee ba nga xam ne daje nañu ak centrale yi nga xam ne ñoo doon participation responsable. ñu signé pacte pour ñun loolu mooy deuxième voie ñun nekkuñu ci deuxième voie. ñun voie bi ñu wax mooy liggéeykat bi mooy nekk au centre liggéeykat bi lan la soxla avancement de grade bu dee fonctionnaire avancement d'échelon ak yu mel loolu la soxla lu mu soxla aussi mooy lu ko protéger bu retraité la lay am avant muy retraité feebar yi muy jànkantool handicap ak yu mel noonu lan la donc ñun pour ñun le travailleur sa protection et sa promotion loolu moo ñu soxla te loolu wane nañ ko ba tax na wax naa léegi cette question de la loi là wax naa leneen or li am solo si ñun aussi mooy tant que nekkuloo fi nga xamee ni xel ni gouvernement bi di toog patronat day toog nga daal indi revendication yu bees yi nga teg ko parce que génne gu ñu si lu si bari. mais doo ci mën a génn. dañ lay considérer comme syndicat de base parce que amuloo 10% da ngay wax ba sonn nit ñi taw duñ la faale. ñun loolu lañ indi comme bagage loolu lañ indi comme offre ñun ñoo war a wax ni lii la ñu bëgg a def mais ñeneen ñoo war a wax ni lii lañ def. d'accord ñu leen indi bilan les grandes centrales yi nga xam ñooy gagné. te indi wuñu lu bees boobu lépp ñaar fukki at yàlla ak juróom parce que ñun ñu bare bari ci liggéeykat yi ñooñu rek la ñuy dégg su fekkente ne ci terrain bi ay ànd gësam ngay dégg yéen a ngi ci santé bi yéen a ngi ki fi nangam centrales yi ci kaw doo leen dégg fenn parce que qu'on le veuille ou pas parce que man ay bon CNTS FC sax dégg naa Cheikh Diop temps yi ci benn tournée ci boori Saloum bon c'est vrai que moom mi ngi ci terrain mais sama mbokk njàmbur bi ma dem ba soog moom xam naa ne danaa ko sànni xeer parce que gën naa ko dégg ci terrain bi xëy na peut-être tamit il a ses raisons mais de toutes les façons yaa ngi am yaakaar ci campagne bi. avec les travailleurs. waaw parce que nga sillonné pays bi wala. def naa pays bi yëpp am région bu ma demul. région yëpp parce que ñu ngi commencé ci axe bi nga xam ne nii moom la ñuy wax axe nord fi ma delluwaat dama fa delluwaat nii sax mais li commencé Saint-Louis donc ba Podor on a fait foofu yëpp sillonné nañ ko dans un premier temps. ñu jógee foofu def li ñuy wax axe sud dem naa Kolda. Sédhiou Ziguinchor ñu wëlbatiku def li ñu naan axe est mooy Kaffrine Tambacounda Kédougou ensuite ñu def axe centre Fatick Kaolack. Diourbel ay Fatick Kaolack Louga
fekk defoon nañu Thiès benn bis def Diourbel beneen bis donc Sénégal gi yëpp wër nañ ko te réunion ñu def ay réunion de haut niveau la du ay assemblée générale mais militant wu responsable yu syndicat yi bokk ci FGTSB responsable départementaux yi ñoo ñëw parce que élection départementale la préfet yi ñoo koy organiser. ñu wax ak ñoom wax leen fu ñu toll ci période d'abord inscription bi ensuite période li ñu naan lu contentieux maanaam ñi nga xam ne seen tur dañ ko bindee du noonu wala neneen la parce que élection yi du nit ki mooy dem di inscrire mais employeurs yi ñooy inscrire employés yi afficher liste yi bu fekkee ni conforme la mi ngi noonu bu fu conforme ñu dem ci contentieux bi jéem a régler loolu wees nañ ko léegi lan moo des sëgg bëri ñeme. le 12 bëri waaw le 12 talaata bii di ñëw. moom la ñuy def élection yi incha allah. te am nañ ci yaakaar bu bari parce que SUTSAS si boppam gañal na une centrale parce que nous sommes le syndicat majoritaire je rappelle président Macky Sall en 2014 ak 2016 nee na dina def ay élections de représentativité ci syndicat yi nekk éducation. mais ci santé du ko def parce que le SUTSAS est hégémonique te tout le monde le sait même élection paritaire yi weesu nii ñëpp a daw menn SATSUS moo ci bokk am ci 2 grades. donc ñun ñoo gagné élection paritaire yëpp loolu moom yàlla def na ko depuis des décennies. mais il vous sera très difficile ñeneen ñi nag aussi. ñeneen aussi ñu ngi fi. les collectivités aussi am nañu maillage parce que le SUDETEM aussi am na maillage avec Sidya Ndiaye. maillage territorial quel que soit coow li aussi nañu voté FGTSB donc loolu dafa am solo. CELSA aussi CSA la nekkoon nekk fa syndicat d'enseignants bu représentatif joxoon leen 17% élection yi lay weesu. donc ñoom tam ñu ñëw fekk si ñu ak SNT poste bi nga xam ne si kii Ahmed Diouf moo ko jiite ak Ndeye Diakhaté santé démocratique ak ñeneen donc ñooñu ñun 10% nekkul suñu problème surtout. yaakaar ngeen ko fi mu toll nii. 10% avec malgré les grandes centrales ay CNTS ay UNSAS. CNTS FC. waaw moo tax ñu SAS ñun PEC2 moo ñu intéressé. ah bon. waaw pourquoi pas ñeneen ñi lan moo fa des. leneen lan moo fa des. ma yaakaar loolu mooy wax bi. ma yaakaar ñoom toujours ñooy gagné. waaw nañ gagné. bu leen non bon en fait habituellement dañuy dégg ne CNTS bon je sais pas. mais ñun xam nañ ni am nañu ay forces yu ñu àndal te ñu ngi dem compétition donc yàlla nañu am ndam. amiin waaw yaakaar bi am nañ ko lool par rapport ak li nga xam ni ñu ngi koy présenté comme offre ak par rapport ak ñi nga xam ni amuñu comme bilan donc loolu mooy wax bi léegi nag dafa mel ni ci football mercato bi. gaa yi ngi dugal génne di digaate yi digaate bi lu nekk ñu koy digaate mais ñun ñi ñëw ñëpp seet suñu ak ñiy wax ak ñu ñëpp ne lañ leen amuñu poste bu ñu diggee amuñu subvention bu ñu diggewuñu dara li ñu wax mooy ci tubaab mooy on est dans la co-construction dans la co-responsabilité d'une troisième voie qui met le travailleur au centre le travailleur mooy centralité bi pour sa protection et sa promotion parce que Sidya Ndiaye moo ni il inscrit sa lutte dans le camp des travailleurs et loolu dañ ko prouver ñëpp xam ko moo tax sonnuñu si ku ñu jox xob. il paraît que campagne bi grande centrale yi yaay génne nañ xaalis am na ñoo xam ne dañu xëy na amu leen xaalis mais gars yi ñoom il paraît que ñu ngi. c'est de bonne guerre bon. mais évidemment parce que 600 millions de subventions. parce que bu fekkee ni état joxe na 600 millions de subventions. pour les grandes centrales. 4 centrales yi ñoom ñooy subventions yi ñoom am nañu xaalis mën nañ jënd sax ay pick-up jënd sax ay jakarta yu nag joxe ko wante ñun mu bari mu néew suñu jom suñu fula ak suñu fayda ak la mutualisation donc de nos moyens. danañu permettre ñu teew foofu ñuy teewee parce que problème bi du joxe xaalis bari gis nañu même élection politique yi ay parti politique gën a xaalis bari te kenn du leen voteel li am solo ñun am nañu suñu pas-pas te ñun kenn duñu làmbatu ñun añ la ñuy bëccëg la ñuy sotti. mais ñoo ay foo dem fu ma dem ñu ne bu dul dara sax Sidya Ndiaye ak Mballo rek dégg leen rek déjà doy na. jaral na leen ànd gësam ci boppam gësam na ba nga xam ni li ñu soxla woon pour le secteur de la santé et les secteurs là am nañ ci satisfaction. d'accord malgré tout ñoom Moussa Cissokho gars yi ébranlé wuñ la sur le FGTSB de candidats photo ça te pose pas un problème malgré les dires de. mais xam nga kër buy màgg mën na am ay coow mais coowal kër bokkul ak coow yi dem ca penc ma. ok coowal kër bokkul ak coow bi dem penc ma loolu c'est loolu pour ñun détail la rek. pour yow c'est des détails quoi tout ça. bien sûr
malgré que nee nañ kenn falu la amuloo récépissé amuloo photo Moussa nee na moo jiite amuleen siège booy fay ndox courant. mais su ma nee Maodo Faye nekkul journaliste wala nekkul fii lan la lay wàññi yow lan la lay wàññi. journaliste alors justement man kenn du ma laajte dans ce pays là mënu ma jimaamu nag parce que ragal naa yàlla loolu gëm ko aussi. mais man kenn du ma laajte si dëkk bi loolu moo am solo. waaw loolu rek dana sëkk. d'accord mais Mballo Dia Thiam mbokk yi ma fàttali ba léegi ñu ngi ci jano bi ak Mballo Dia Thiam bu FGTSB élection yi jàpp ngeen ne naturellement ni mu daan mosul am benn trucage mosul am benn jafe-jafe ci comme déroulement beeg yu demee noonu ça n'a jamais eu de problème yoo ci fàttaliku wala yooyu parce que seen élection yi daa mel ne liggéeykat yi ak yéen rek ko séq ak préfet yi jeex na mais est-ce que y a des moments où ngeen wër na ne lii jaarul yoon ngeen contesté ko wala bon tout ça a été toujours clair wala. waaw xam nga élection yi bu fekkee par exemple ay élection ay vote électronique ak yu mel noonu. yooyu moom beneen affaire mun naa am ay problème kii naan kii waroon a voté machine bi dugg na fii mais fii vote physique la. comme élection présidentielle da ngay jël sa bulletin jël xobu FGTSB daal koy dugal ci urne yi ku ci nekk am na mandataire am na ay représentants préfet yi. donc ñoo koy organiser ak inspecteur du travail même démb bu may ñëw am na fu ñu amoon ay soxla parce que. fu ñu mujj woon dem noonu mooy West African Farm mooy WAF. foofu dañ leen jox ay lu mat 5000 et quelques travailleurs ñoo fa nekk ñu defal leen ñaari bureau de vote xam nga loolu néew na. pour ñoo xam ne dañoo dëkk ci ay 6 kilomètres 8 kilomètres. et puis tool yi dañoo yaatu. te suba teel la famille di xëy ay 3 heures du matin pour ñu fi ñu gën a bari léegi bi moo ko waxee gouverneur Saint-Louis monsieur Samb mu ne ma loolu préfet yi ñoo ko lijjanti waxtaan ceeg préfet yi ñu seet moo woo préfet wu Dagana. mu ne effectivement waaf dana leen defal yeneen ñaari bureau moo woo préfet wu aussi bu Saint-Louis moom tamit parce que GDS Grand Domaine du Sénégal dañ leen jox benn bureau ci biir ak beneen bureau ci biti Njawdin mu ne nag léegi lan moo leen arrangé ñu ne ñaari bureau ci biir benn ci biti nee na ñaari bureau yu nekk ci biir GDS yépp waa GDS ñoo fay voté donc pour ñun processus bi mi ngi am mais carte électorale bi ci boppam moo posé ay problème parce que loi bi dafa ni fu am 100 travailleurs rek war na nekk bureau de vote. donc fu am 200 travailleurs war na nekk lieu de vote. par exemple hôpital bu mel ni Fatick am na 215 agents donc war na am ñaari bureau de vote parce que am na ñaari 2 fois 100 la mais bu ñu nee préfet Fatick nee na ñëpp dañuy voté biir ville Fatick alors que ñeneen ñi dañuy jógee Jaxaaw ñeneen ñi jógee feneen loolu dafay metti day tax day mel ni sax jour férié. parce que nit ki war na mun a voté rek delluwaat ci bureau de vote am. war na delluwaat ci fi muy liggéeyee quoi d'accord loolu mooy suñu principe mais nag nguur moo xam lan moo tax mu def noonu souvent c'est des problèmes de sécurité qu'on ne comprend pas ou bien des problèmes de moyens on ne sait pas mais ñun mobiliser nañu suñu ay camarades pour ñu dem voter parce que loolu moo am solo. d'accord loo bëggoon a wax te waxoo ko wala looy tëjee en résumé. lu may tëjee mooy problème mu collectivité yi du ma ci sori parce que Modou Diagne Fada mi ci def lu muy def. li am solo mooy Sidya Ndiaye à un moment donné man mu nekk vice-président ànd gësëm ma nekk président ànd gësëm def naa jonction des luttes bu ñu defee jonction boole doole yi parce que moom moo doon président aussi intersyndical des collectivités après nag kii bu mu ñëwee premier ministre Amadou Ba mu woo ñu le 7 mars 2023 mu ne dama bëgg ñu waxtaan ci mbir yi boobu temps affaire recensement wu personnel collectivité yi moo gàllankooroon ak xaalis bu ñu war a jox personnel non cadre bi nekk dans les établissements de santé bu nga xam ne fayu ju leen woon ba léegi mu ne ñu may leen ma fukki fan ak juróom ma accélérer recensement bi pour ñu xam limu travail collectivité yi parce que man presque président de la République moom moo jox augmentation yi mais moo ne mairie yi waxuma leen ngeen augmenter mais ku mën a augmenter sa bopp amul problème mais wax leen ma lim bi ñaata la ma jox leen koppar yi parce que Moustapha Ba moo ngi koy nuyu moom du Moustapha Ba mu nekkoon d'abord directeur du budget ci négociation ensuite mu nekk ministre des finances mu ne li ma yor ëpp na 60 milliards donc fay nit ñi de poser wu ma problème mais nañu wax ñan la ñu war a fay ñan la loolu moo retardé woon processus bi léegi nag ñu ngi ñaan premier ministre parce que neewoon na dañ am plénière de restitution temps yi dafa waroon dem Paris parce qu'il y a un conflit d'agenda pour bu ñëwee mu def plénière de restitution bi collectivités yi li ñu war a am ñu am ko ñi nga xam ne nekk nañu santé ñu leen di wax ay contractuels ak yenn catégorie contractuels yi ñu fay leen parce que dañoo am droit si indemnité yi nga xam ne war lañ ko jox mu tudd indemnité logement mu tudd neneen ñu fay leen ko te loolu amoon nañu accord de principe parce que gouvernement bi waxtaan nañu seen biir ba def ay simulation
comme ni ñuy defee ay simulation et puis am na lu nga xam ne dans la loi des finances bu 2024 monsieur le ministre des finances newoon nañu am na loo xam ne hébergé nañ ko dans la loi des finances donc dañuy toog waxtaanee ko bu boobaa ñu génn ci crise bi ñu nekk dans le secteur de la santé parce que ñaari mbir ñu ngi koy wax ñi nga xam ne actuellement parce que xam nga grève dañu doon grève di grève mais grève dafa metti ci population yi mais personnel bi aussi yi nga xam ne dañu nekk dans les établissements de santé parce que xaalis bi ñuy liggéey foofu te lañ leen di fay donc xam nga boobale doo dundee moo tax nag ñu nekk ci rétention de l'information sanitaire wante yoom contractuel war nañ xam ne rétention de l'information sanitaire boobu tax na ba Sénégal presque dafa gumba au plan des données sanitaires parce que boo amul données sanitaires doo mën a justifier activité doo mën a planifier et bu boobaa aussi ay moo tax moo amee problème mais ñu xam ne xel nii ñi nga xam ne ñooy def rétention bi mooy infirmier chef de poste yi superviseur ak yu mel noonu ñoom déjà am nañu seen wàll mais par solidarité moo tax ñuy nekk ko ne grève bi donc grève bi jeexul ba léegi parce que beneen forme grève moo am pour que contractuels yi ñëw ñu fay leen ñu ngi ci loolu. d'accord yeneen centrale syndicale nag ñu ngi tëb dal naan leen def leen syndicat ngeen ñëw ci ñun alors que syndicat ya fa nekk mënuluñ leen dara te Mballo Dia Thiam ak Sidya Ndiaye li ñu def ci ànd gisam dans le secteur de la santé pour les augmentations de salaire pour les plans de carrière bu ñëpp ba même technicien supérieur aujourd'hui yóbbu nañ leen hiérarchie A ci plan de carrière sur les augmentations de salaire amul benn syndicat li bu ko fi def ak benn syndicat bu ko def bu lu ñoom donc votel FGTSB mooy voter pour le progrès pour la centralité du travailleur loolu moo ñu soxal. d'accord ku votel FGTSB nag votel nga Sidya Ndiaye et yàlla dolli ko yërmande mu gën a tàlli ci bàmmeelam loolu moom mënu ma koon ñàkk a wax fii. d'accord jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm di sant itam mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon déglu tey jii ci dimanche ji incha allah beneen dimanche daañu dikkaat ci beneen homme politique wala koo xam ne kii ñu ngi koy dégg ci lu mel nii ndax itam Sud FM dafay nekk pour askanu yëpp ñu ngi leen di ñaanal jàmm incha allah ba beneen dimanche jërë ngeen jëf merci.